Spécial mënul yomb ku ko teggone grand combat sax am nga combat grand combat la batista numéro 2 ibra gabou ku ko teggone grand combat am nga combat bu baax combat bu neex yeah ku daan dem ku daanu xaar waaw te mom moy xaar parce que man ma koy daan inshallah bu neexa yalla moy xaar mom non mom moy xam man li ngay wax ni dina ko setan bu ko setané na téla préparer bopam ci ñu lonko mu ñibi na téla wajal bopam waaw ndax jël na lu mu xamul yow li nga jël xam nga ko ah bu baax xam nga nit mom bo beugé lek di nga lek ba fot mais dafa nara fot nak mom mo nara fot waaw dafa nara fot yaangi kañu boy pikine bi té dama lay xamal ben affaire néna la boy la bo xamné ragalul dara mom tamit des fois dañ koy outal adversaire muy tak té combat bi mujjé béré ci mbeurel masul daanu muy étoile bu jollof da ka japp freiné ko étoile bu jollof ben tefet la am batista numéro 2 moko freiné damay ragal jour ci boy bo len mbeukenté attention batista attention batista buñu mbeukenté rek gaay lon ko mu ñibi parce que man pikine yabuñu ma way pikine yaw yabuñu ma téw limu lay xam nga ko xamna ci tax pikine duguna fa deux fois don patar mi ngi nek pikine xewal gi duguna fa dan ko xewal gi waaw usine patar waaw babo yo babo yo fofu la nek falay man pikine yabuñu ma dal mais da nga japp ok wala yow boy nak boy nak da nga japp ne sesiyes nga tek pikine sama sesiyes la tek pikine tok ci té du mom moy danel sesiyes du mom moy danel du batista numéro 2 moy danel sesiyes té combat bi bo démé né ko dina xex dina bëré am ma wax ko lolu di wax ko mi ni dakar lu ñu batista numéro 2 di nga xex di nga bëré parce que le 25 décembre inshallah di ñu gis xar kanam bo xamné musu ñu ko gis ci ibra gaw dina
xex dina bari waaw parole de ibrahim ci katanu yalla tay inshallah yalla dina ma may ndam bu set legui lolou motax ma fekk la fi ngay ray sa bop di entraîner lu metti waaw ñun chaque jour ni lay démé chaque jour ni lay démé parce que ñun liggéey lañu gëm da xam nañ né lamb ku la wax té waxu lu entraîner dalay nax waaw eh ku la né bëral té waxu lu entraîner mi ngi lay nax seul le travail qui paye ñun le travail paye mu nit mëno am dara ci bidënt lo bëgg am lu né da ngay télé yow nek ci télé yow nek ci waaw ah ñaata séance ngay entraîner pour l'instant ni instant deux séances ñi def ñu xey dem geej ngol ñu ñew sal final bi ngay dem ci waaw ngol ñu ngol bi nga ñew sal waaw yaangi contact non commencé guñu comme combat bi dafa am décalage de 2 mois il fallait que ñu préparer def ay charge normal bu jégué sé ñu contact parce que yalla boole nañu ak nit ñoo xamné ni nit ñu baax lañ ay gorotal ay mor diouf cheikh nya bu indi 1 ñoo ñe sab bi ak benen grand bi num tudé di boy grand alpha bi alpha sa doom grand bi koy jolaadu elas cham ñoo ñoon waaw elas cham ñoo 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 sab bi sab bi lu ñu sas moy ñun ñu nekk ci entraînement yi xam nga lepp lu ci war heure bu mu joré dañ ñu ko instant dañ ñoo nekkal ci sat yi bu contact joté dañ la ko waaw loolu lañ ma wax légui côté mobilisation bi ñal ñokoy sé côté mobilisation moy ñom rek sab bi parce que gis nga terre ñaara tay la terre 3 novembre gis nga boy ñi ngi tak bas yi kon ñi paré nañ kon dal combat bi da nga nara sonné mobilisation bu reuy waaw loolu lañ ñaan yalla di ñaan yalla ciat bañ ci duggu parce que combat bi moy lima lay wax rek inshallah rabbi le 25 décembre ku ñew arène nationale waaw gis nga flyers yi paré na gaay ñi ngi ci le 25 décembre dal ku ñew arène nationale di nga gis xar kanamu ibrahima bo musul gis ci mobilisation ci état de forme ci force ci lepp ci mën lu muy def man li muy def yeah. kon combat bi kuko tardé tardé nga lu ne parce que kana du xalat oui yow kana gi xalat ñak la boy confiance bi nga andal fu mu joggé waaw mais xam nga man bu gaay daw di wuti bidéli gaay daw di wuti senghor yi man damay daw wuti doole parce que seul le travail qui paye yeah seul le travail gis nga yow mën na nax Moussa mën na nax goro mais mënuma nax sam bop motax nit ki motax ñu né nax sa bop tuuti doyna non la démé waaw non la démé waaw motax xam nga man limay wax ni luma gëm la parce que nit mënul nax bopam motax say suma xëyé damay nekk ci lima wara nekk parce que gars dama len ko amel quoi dañu tok waxtan ñom ñu gérer mobilisation bi man ma gérer ndam bi ne dama len koy indi parce que lo mom manam boko yoré ken dula dakaji wala ken dula ko laaj té lima mom lay jëlé le 25 décembre muy sama ndam ñew fédé ko ak sama mbokk ndiawé li nga mom ngay jëlé mom lay jëlé waaw ñew fédé ko ak sama mbokk ndiawé waaw ba tay suma la déggé tu es très confiant mais c'est très bien rakati kan moy sa idole sama idole ci lamb man yikini la quoi yekini moy sa idole waaw yekini ngay roy waaw ci comportement am ci yaram ci communication am ci dalam et puis wa deukam joal fadjout dañ ma bëgg suma fa duggé day mëna doomu dëkk bi la di nuyu walé seeni jox en passage ak wa joal yépp wa fadjout mbojeen xama wa jivir palmarin wa jolof xama parce que ñoo ñuma bëgg lañ quoi wa joal billahi wal kitab seeni dama bëgg té Allah tax dama rakam man tam mom magoko seeni jox nek nit ku baax di nuyu seeni jox bu baaxa baaxa baax mok jabaram xam nga ay nit ñu baax lañ barki seyna mohammed billahi yalla leen yalla defal jamm quoi wa soal yebbu ben instant rakaji suma la lajone lamb ji wërngal kep question bi yow boko ci nak han kan nga gëna naw ci entraînement ci lamb ji kan nga may jox ci entraînement kan mo gëna ñëmé entraînement ci lamb ji kan mo fi gëna ñëmé entraînement ah mais suñu roi des arènes bi modlo oui mo gëna ñëmé entraînement kon déjà loloy sa top 5 déjà classé nga juroomi mbeur yi dakh fecc ci lamb ji n'est-ce pas mais yow sa walu bop lan nga gëna bañ ku la ko def lan la gëna bañ ku mako def kuma dul wax deug ku lay fen waaw bu nga gëna bañ waaw du ko ku la fen waaw man bëgguma lolu quoi ban ci ko nga gëna naw ci goor goor bu am fulla lu mu wax def ko goor bu am fulla te lu mu wax def waaw waaw d'accord ban jiko nga gëna naw ci jigen jigen bu nangu jigen bu nangu waaw
Je ne sais pas si tu es un homme. Est-ce que tu es un homme? Ban combat mo la gëna nekk yi nga jotta sétane jël ban jël mo la gëna nekk ci lamb modlo bi mu daan ëma sen pour le ëma sen 2014 waaw combat alé moy flip flap waaw mo dañ classé sa top 5 bo ngay classé premier jël waaw ban ngay classé deuxième Moussa Diouf bam dooré dun xaf mu daanu Moussa Diouf dun xaf kaw ba door mu daanu bo ngay classé deuxième ban ngay ëndul troisième bima daané garo gar c'est un combat garo gar bo ngay classé troisième ban ngay classé quatrième Diouf 2 bam daané flikis Jum 2 bam daane sa jum numéro 2 ba muy tan flikis bobu ngay classé 4ème 5ème bi 5ème bi sama copain Taba Mbeur bi mu daane T-Max Taba Mbeur T-Max T-Max bu gna yof mbolo au stade Ibo Mardjo ngay classé mais Taba Mbeur kéro gisul de waw lam mom defa non lay démé bul naka war kéro lam defa non lay démé mais dugor na recours mi xaar CNZ def ligueyam Ah, parce que nous avons dit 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 que nous mais comme combat bi dafa lerrul xama dama ci yam fofu rek ba kërok leneen gënat bu amone bat bir senze lan ngay ñëk ënd ci lamb ji lan ngay ñëk duggal ci lamb lumay ñëk duggal ci lamb moy ñuy ndi war claf fi quoi claf des espoirs comme claf Gaston Bégué waaw mais claf des espoirs lool dafa neex lamb day dox dañuy xam bari claf des espoirs de moy claf ñom mobile soxu do mu dangu ki ramdan pourquoi Ibra Gabo Ndiaytine Fourrière, xam nga elle est consort yoy day neex quoi yeme nga am fofu ye claf yoy xam nga ay ñom tiatu yarax fi ye ala fasi bo leen ci non la démé bo leen ci benn pool lamb ji mi ngi ci xalé yi quoi ay ñom bébé ji ye bo leen ci benn pool waaw non la démé waaw tudu waaw moy claf bi rek lima la waxon claf la indi gaay di am pool A pool B pool C ah gaay bari di talenté ci sel bi deug la gaay quoi pool A Ibra Gabou, Arafas, Ndiaytine, Bayma Ndion Senior, ñoo bokku benn pool. Tiatu Yarax, Arafas, Fourrière, ñoo bokku benn pool genre yoon. Waaw loolu dafa neex quoi. Waaw xam nga ay Jum 2 fi Tiatu Yarax xam nga. Sa Jum 2. Waaw ay Paul V fi, ay Farbu Jar fi. Xam nga clavier dafa neex quoi. Xam nga ak Oninga fi xam nga. Oninga lañ ko jox combat mu bari. Affaire yoy nonu xam nga. Ay obole fi xam nga obole nañ ko bayyi xel yeah right li gay nan sarax talibé wala mu nago golem dañ ko xolal nañ ko ci bolé da ci bokk obole non la démé nañ ko ci bolé non la démé bilay xam nga lamb ji ku ci nek rek bo liggé sa enveloppe mi ngi fi quoi lamb ji bayyi kenn momuko waaw bayyi kenn momuko yeah li gay ñak jarignu mo fi ni waaw li gay ñak jarignu gëm sa bop moy du yu bari lamb da fiir yeah mais aussi bo amone bat bir sentel lan ngay genné ci lamb ji lo xamné mi ngi ci lamb ji ñu koy def ci lamb ji té neexula lu may genné ci lamb ji moy fi jëlé lo xamné yang koy gis ñu koy def ci lamb ji té neexula waaw moy comme gaay xam rek ñu fexé rafetal dal ñu fexé rafetal parce que lamb dara ñaaw ji lamb rep rafet xam nga ku ko bëgg ñaaw lay ñaaw parce que ñun mom moy suñu sport national té mom lañu am xam nga buñu ko kenn yakal quoi na ñëpp jappalé lamb soobu ci lamb jappalé ko waaw di sante parcelle 1 ba 26 di sante Gorotal Moussa Diouf Mor Diouf grand Khadim Sar ter grand Lay Bisoutier Cheikh Badara xama di sante ñëpp quoi sante di nga gëreum xolal
di nga sant geureum ñep mais Ibra Gabou fi ñuy tejé moy combat bi lan ngay wax gaay yi lan ngay wax supporter yi lan ngay wax autorité yi autorité yi wara ñew japp ci jënd ay bloc té ko sur la table boy mëna dem stade autorité yi lan nga leen di wax wa xamuñul parcel lañ dëgg mais aussi tamit suñu tour yamul parcel le futur maire golf Racine Ba wa le futur maire golf ñu ngoy ñaan buñu mëne jëndal ay borom mu jëndal ñu Moussa Sy maire parcel xam nga gisunu suñu bop ci mom mom war nañu jappalé Moussa Sy parce que ñun mom lañu am luñu xewlo lu né xam nga mom da ci wara japp go fay bu inde 11 borom réaction da ci wara japp di gëreum Lamine Sadik xam nga di gëreum député parcel bi Badou Diouf diko gëreum bu baax diko sante Badou Diouf député parcel mom mi ngi may jappalé bi may jappalé bobu corona metti won na xama di sande sama wa keur di sande abi xama aïssa koli mariama songo seni jox bekay mendi ibrahima jawara dal ndjay xama di sande ñepp parcel 1 ba 26 di wax xama rek parcel kep ku fi yor 2 roues magasin asien nga préparer ñu wajal combat bi 25 décembre wa waté max parce que combat bi nekul combat bu yomb de man yombaluma dara ba sok la wa le duel des guerriers ba capitaine wa duel des 120 wa non la demé wa ku don nelaw nak nga yow parce que le 25 décembre affaire du yomb wa lolay wax ci quoi wa benen date lañu retenir moy le 25 décembre wa benen date benn jël Ibra Gabo dan benen date benn jël wa Ibra Gabo dan Barista sama gay l'émission tire à sa fin tay ñu ngi won fi ci parcel ñu won jël ci l'espoir des parcelles dessinées en l'occurrence mbeur ma ngi sama gaay xamé len ko rañé len ko ki moy Ibra Gabou waratul sumé ko taxaw ci geew ñu ne ki kala mais bu sumé ko taxaw ci geew nañ ne mbeur ma ngalé mi ngi wajal un combat capital un combat crucial le 25 décembre 2021 mi ngi wajal un combat face à qui face à un autre leader invaincu jusqu'à présent muy Batista numéro 2 un combat qui oppose deux jeunes leaders invaincus sama gaay combat bobu ku ko raté nga lu reuy mais nak mbeur ma ngi ki moy Ibra Gabou promoteur dama di lancer appel dès la ñew diko setti diko joxe combat mu dugg ci lamb ji di beure di woné bopam parce que dafa gëm bopam dafa mëna beure mi ngi ni mbeur la dafa bok ci lamb ji kon nang ko ci bolé dès la ñew diko jox ay combat mu dugg ci lamb ji di beure di woné bopam Ibra Gabou écurie parcel mbolo mo nekkon sama invité tay ma lan di joxal di dédé bo benen yoon ziar ziarat ya ngi dé sama gaay